dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabal.com wolof rek. talaata ñaar fukki fan ak juróom benn gàmmu atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett talaata ñaari fan yi novembre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn ñu ngi ci ñaar fukki fan yi loolu yéen a ngi ñuy teewlu ci nooto guy jama ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn xibaar yi la ci gën a fës. xibaar yi ak Ndeye Awa Diop. li gën a fës bokk na ci Alioune Tine njiital Amnesty la woon a ngi àttu ci jongante gox-goxaan yi nu dëgmal mi ngi soññee ci ñu bañ a xeeb yu ndaw ndawaan yi ñu seetlu fan yi te mu mën a juri fitna yu metti ci réew mi ginnaaw bi ñu jiitalee Abdoulaye Sow ci kanamam ca bokk moomeel bu Kaffrine Abdoulaye Wilane gàntu na cër bi ñu ko joxoon ngir mu jiite lim kak ndiisoo gox ba Ousmane Sonko ak waa Pastef nekk ci tiis ginnaaw ba ñett ci ñi àndoon ak Ousmane Sonko ñàkk seen bakkan ba ñuy jóge Ziguinchor ca fay tolloog ñetti junni ca Nioro seen daamaar ga ñu duggoon moo def jéye ci yoon wi bokk yi ak yeneen ñooy ponk xibaar yi bu nu ca noppee daanu ca toftal xibaar yi tàggat yaram yi tëjee koog seen bopp na xel yi Mouhamadul Amin Ba mu nekk ci xarala gi salaamaaleykum. mbokk yi dalee nag jàmm ngeen mën nu teewlu ci rajo bii di Darou Mouhty FM nekk ca Darou Mouhty ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi dañu koy doore kaddu yi kii di Alioune Tine muy junju ne jongante gox-goxaan yi nu jëm warunoo seetaan fitna yi di ëpp yoxo moom njiital Amnesty International la woon a ngi soññee ci ak taxaw seetlu ci fitna yi ñu nemmiku jamono ji gis-gisam moo di warunoo seetaan benn yoon mbir yi di ëpp yoxo bu ñu sukkandikoo ci la xewoon ca Ziguinchor te doxoon ci diggante farandooy Sonko yi ak Doudou Ka te tollantikuwaat ci ay jàppante yu tar di ay kàddoom moom Seyntine nu des ba léegi ci biiri jongante gox-goxaan yi fële ca diwaanu Kaffrine ñu génne ko ci xëccoo gox ba ci kanamu Abdoulaye Sow kii di Abdoulaye Wilane gedd na ndiisoo gox ba soxna Jaara Sarr. jongante gox-goxaan yi ngi dëggal doole APR ci yeneen langi politique yi séq lëkkatoog Benno Bokk Yaakaar gox yu bari doole yépp te languk PS AFP añ sa yoroon leen. ñi ànd ak Macky ñoo ngi leen di bàyyi xel niraluk Kaffrine gi moo ci gën a fés ak Abdoulaye Wilane mi yor kàddu PS tey fara bu gox ba te ñu nangu ab toogoom jox ko Abdoulaye Sow Wilane moom faf na gedd ndiisoog gox ba ñu ko gaaraloon fara bi féete ci PS gàntal na li ñu ko defoon ngir mu jiite lim kak ndiisoog gox ba li mu fas yéene mooy bañ a doonub la wax ba tax mu xamle ne yéen samay xarit yéen samay naataango ginnaaw ba ma waxtaanee ak njiitu réew mi Macky Sall jël naa dogal ne dootuma doonub la wax ci ndiisoo gox bu Kaffrine di li mu xamle soxna Jaara Sarr Saabal. soxna Jaara Sarr jaajëf Pastef bu France a ngi woote am ndaje ca kanamu Lamisooga ngir naqarlu fitna ga woon ca Ziguinchor sëñ Jean bu loolu lañu ci àndal. Pastef France a ngi ñaawlu cong gi ñu jëme woon ci seen njiit lii di Ousmane Sonko ca Ziguinchor. ci ab saabal ñi ngi jël seede ci ñi ci réew mi ak ñi ca bitim réew teg ci di woote ak dajaloo ci kanamu kërug Malami Sob Sénégal ba ca France njiitu réew mi Macky Sall ak àndandoom bii di Doudou Ka ñoo jiite jépp fitna ju am ci gox bi nekk ci naqar gu ëpp ñeent fukki at di li Pastef France fësal ñi nekk ci nguur gi dañoo war a amuk ràññee fitna moom fitna rekk a koy faj xoqutal yi jëme ci Pastef bari na te doonatul lu mën a wéy sunu naataango yi jëlal nañu seen bopp sembu Pastef ba faaw te noppi nañu ci jàmmaarloo ak lépp ngir yóbbu ko ba ñuy am ndam di li ñu ci dolli bu ñu xoolee tolluwaay ba ca Ziguinchor Pastef France a ngi woote ak dajaloo ci kanamu kërug Malami Sob Sénégal ba ca France ak fépp ci tugal ayu bis bii di ñëw ngir jël seede ci ñi ci réew mi ak ña ca bitim réew ci fitna yi nguurug Sénégal di teg ci kaw Ousmane Sonko ak languk Pastef soay buloo saaba ca Kër Massar bëj dex tabb nañu Aminata Assome Diatta mu jiite lim ka gox ba Linguère Bousso kàddoom njiitu réew mi Macky Sall moom sama jëmm ji la tànn na ma ngir ma jiite lim kak Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar bëj dex maa ngi ko ci sant tibbe ko sama biir xol jërëjëf ci yëg gi ak kóolute gi
natt naa ci waxtu wi tolluwaayu samay woyef ak li ñuy xaar ci man yitte ji ci gën a kawe mooy mën a dajale waa Kër Massar góor ak jigéen waaye it boole waa lëkkatoog Benno Bokk Yaakaar ci ginnaaw Macky Sall loolu waral ma woo samay bokki APR ak lëkkatoo Benno Bokk Yaakaar yu góor yi jigéen mag ak ndaw ne leen ci jamono ji danoo war a dakkal xaajaloo gi joxante loxo te boole sunuy xol sunu boole sunu doole rek am ndam lii ci ngoonuk 23 fani janvier lu mën a nekk ci nun la Assom Aminata Diatta jëriñ ji yor wàllu njënd ak njaay ak lijjanti yu ndaw yi ak yu digg doom yi Linguère Bousso Sabare soxna Linguère Bousso jaajëf nu wax ci leneen xibaar bu tiis ñeel waa Pastef ñenn ci ñi àndoon ak Ousmane Sonko ñoo ñàkk seen bakkan ci Gagandé Hadj Bara Gueye la nu ci teewlu. bu nu sukkandikoo ci xibaar yi njëkk te Ousmane Sonko ci boppam fesal ko ñaar ñàkk nañu seen bakkan muy nataalkatu Jotna Média ak kenn ci ñi doon wattu kaaraangeem mi ngi def yëgle bi ci xëtu Facebook am ci ginnaaw bi la kenn ci ñi amoon ni gaañu ñàkk bakkanam mu yóbbu lim bi ba ci ñett ñu faatu. ci kàddoo moom Ousmane Sonko ba ñuy bawoo Sigicoor ci lañuy àndaloon def gàggane ca fay toll ak ñetti junni diggam ak Nioro jamono ji ñaar faatu nañu ca ak ñeent ñu ami gaañu nu am naqar lool nag waaye noo ngi nangu dogalu yàlla ci yàlla na nga leen jéggal te sàng leen yërmaane di lu Ousmane Sonko fesal ci xëtu Facebook am ci guddi gi la kenn dolli ko ci lim bi ñi ñàkk seen bakkan mboolem waa Saabal ci sama kàddu ñoo ngi leen di jaal ñoom waa Pastef ak sunu naataango yu Jotna Média te ñaan yàlla mu yërëm leen jéggal leen te xare leen guyaar. Hadj Bara Gueye amin nuy ñaanal ñooñi sunu borom yërëm leen te jéggal leen xaare leen aljanay firdawsi ñoom ak mboolem jullit nu wéyal xibaar yi ñëw ci ñaareelu ponk xibaar yi doore ko xibaari tàggat yaram yi. jaajëf Mouhamadul Amin Ba bokk yi bàkk woowu leen mooy yëgle ne yegsi nañu ci xibaari tàggat yaram yi ñu ci ànd ak Makhtar Ndaw sëñ Makhtar ginnaaw nuyoo ak siyaar toogal bu baax nu ngi lay dalal jàmm te lay laaj ana lan nga nu indi tey ci xibaari tàggat yaram yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Ndeye Awa Diop noo ngi lay jaajëfal di la fay nuyoo di nuyu itam ñi ñuy topp ci sabaltomb.com di leen jaajëfal ci safoo gi ak topp gi. xibaari tàggat yaram yi kon tey li ci gën a fës bokk na ci sembu jongante waada yi ca tugal dinañu ko amal tey ñeenteelu bis bi ci kippango yi jongante yi nag nii la nar a tëddee Chelsea bu Edouard Mendy dina fekk Malmo bu juróomi waxtu tegalee ñeent fukki ak juróomi simili ci ngoon Barça ak Dynamo Kiev dinañ daje bu juróom-ñetti waxtu jotee ci ngoon Manchester United ak Atlanta Bergamo tamit ci menn waxtu wi la ñuy daje Salzbourg ak Wolfsburg ñoom itam dinañu daje bu juróomi waxtu tegalee ñeent fukki simili Séville ak Lille ñoom itam dinañu daje ci ngoon gi Bayern Munich dina daje ak Benfica Lisbonne juróom-ñetti waxtu Juventus bu Turin dina daje ak Zenit Saint-Pétersbourg juróom-ñetti waxtu itam Villarreal ak ki nga xamante ne mooy Young Boys tamit menn waxtu yi la ñuy daje ñoom itam la seen jongante di tàmbali. xibaar bi nga xamante ne nag mooy la ñuy bëgg a wax neexul dara ci ñi nga xamante ni ñooy soppay Barcelone yi ndaxte Kun Agüero moom dina toog lu toll ci ñetti weer du coupé ndax dafa ami jafe-jafe ci wàllu xol bi moo taxoon keroog sax mu daal di daanu ab diir ci li nga xamante ne moom mooy jongante bu doxoon seen diggante ak Alaves. waa Tottenham dàq nañu ki nga xamante ni moom mooy seen tàggatkat bi di Nuno Espirito Santo ndax jafe-jafe yi Tottenham nekkee bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax ñu dàq ko Antonio Conte nag la ñu foog ni moom moo war a ñëw ngir wuutu ko. waa CAF dinañu jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy VAR ci jongante yi ko bu Afrique bi nga xamante ni moom la ñu jëm ci ndorteel gi ba ci njeexital gi. loolu nag dina wuute ak li nga xamante ne moom lañ amaloon bii weesu mu di ci jongantey kippango yi rek lañ ko daan jëfandikoo waaye bii nag moom dafa mel ni dañ ko gën a yaatal ba jongante yëpp jeex maanaam li ko dalee ci kippango yi ba ci doytal ga ndem soob na yàlla kon soxna Ndeye Awa Diop ak ñi ñu doon topp ci sabaltomb comme looloo fi ruuse woon ci
xibaaru tàggat yaram di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaay xibaar ñaan yàlla may kenn dalu jàmm. di ko jaajëfal bu baax a baax moom sëñ Maxtaar Ndaw nu daal di weer rek ñëw ci ponk bi mujj ci xibaar yi. ponk bi ci mujj seen rëppaw na xel yi la nu ci ànd ak sëñ Modou Niang sëñ Modou noo ngi lay nuyu te di la dalal jàmm mbaa jàmm rek nga am ginnaaw bi loolu nu ngi lay laaj ana lan nga nu indil tey. waaleykum salaam soxna Ndeye Awa Diop maa ngi lay fay nuyu bu baax te di la jaajëfal ci ajale xibaar yi waaye di nuyu mboolem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar Saabali ak seen wëpp wii di na xel yi soxna Ndeye Awa dañuy ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lu wutale lugg ak lugat ak léggën lugg lu mel ni dangar lu yéeg ni ki ku jaan mat dañ koy lugg loolu lugg la lugat mooy loo xam ne daa dem te dikkaatut ni ki tey bu dee baag bu tàbbi ci teen dem dikkaatut dañ koy lugat ngir mu ñëw léeg-léeg sax nit tukki lang ñu di ko lugat ngir mu ñëw maanaam lu dem te dikkaatul rek loolu la ñuy lugat jëli ko ngir mu ñëw léggën mooy koo xam ni dafa bari kaf rek koo xam ne ku mu romb rek soo ànd nag moom ci aw yoon yow sax da ngay mujj yàkkamti ndax daa bari léggën ku mu romb rek dina foo ak yow kaf ak yow ree door a dem kooku mooy ko bari léggën moom la ñuy wax léggën waat yooyu nag ku ñuy wax Ceerno Mbay Bilaal di Saadaaru Jóob borom wala laan tekki na ko ak ku ñuy wax Maam Góor Faal Saadaaru Jóob moom it tekki na ko ñu ñëw seen waati tey muy sama li jëkk nit da koo bañ garab nag da koy def sama ñaareel lu baax la ci gàncax soo ko boolee mu jox la njanaaw loolu mooy lan sama li jëkk nit bëggu ko garab nag da koy def sama ñaareel lu baax la ci gàncax soo ko boolee mu jox la njanaaw turu njanaaw loolu lan la aca bëgg gaañ ne xeli jërë ngeen jëf nu nam xel yi di xel yi jërëjëf Serigne Modou Niang foofee dafay daal di dajeeg fi nuy yëkkatee jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na mbooleem ñi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb dale ko ci bindkat yi dawalkat yi ak Abdoul Hakim Dia mi nekkoon ci lotaabe gi Mouhamadul Amin Ba mu nekkoon ci xarale gi waaye yéen ñi fare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci Saabal tomb kom yàlla na jàmm sax tak jàmm nekk des koy suuxat